loolu moom lu wér la ci faj aajo. bu fekkee dañ ci def jalbu mooy ngay xëcc lu mel ni wàllum yiw nga nekk ay jafe-jafe bëgg yàlla ubbi sa buntu wërsëg wala nga bëgg liggéey da ngay njëkk def 3. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu comme nañ ko baaxoo daan def ak yéen rek di leen jox seen wàccuwaay bu baax bu leen suñu borom jox te di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal suñu bopp di rafetlu bu baax a baax ni ngeen toppee seen bi di ko ànd ak ñun ci liggéey bi. tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen comme nañ ko baaxoo daan defee moo di leen indi leen ci ay secret yu am njariñ yu bàyyeekoo ci téereb suñu borom bu tedd boobu muy alxuraanu karim nga xam ne lépp a ngi ci nga xam ne moom huwa sifa day faj lépp daal. waaw ñu fas yéene indiwaat leen ci ay secret am tey nag secret bi ñu leen fas yéene indil mooy secret boo xamante ni lu gaaw la ci faj aajo ak aajo ba mu mën a doon rek lu ci wér la ci. bu fekkee nga am aajo moo xam da nga nekk ay jafe-jafe wala ay tolof nga bëgg suñu borom génne la ci boo ko defee incha allah suñu borom la ci génne. bu fekkee ne dafa am ay këyit wala passeport wala visa ba toppatoo mu dëgër li ñu wax boo ko defee incha allah suñu borom dina ko yombal. bu fekkee da ngaa bëgg liggéey mu jafe la lii ñuy wax boo ko defee incha allah suñu borom dina la fajal aajo boobu ci kàttanam ak mbaaxam. ni nga koy defee nag mooy da ngay jullee 2 rakka wala 4 rakka rek loo si gën a jàppandi Faatiha ak saar wu la neex boo sëlmalee nga def astaghfirullah loo man julli ci yonent bi loo man boo noppee nga daal di jël sa kurus daal di jàng ayatul kursi limu jaysun mooy 313 mooy limu waa ahlul badar waaw mooy 313 ayatul kursi loolu moom lu wér la ci faj aajo. bu fekkee dañ ci def jalbu mooy ngay xëcc lu mel ni wàllum yiw nga nekk ay jafe-jafe bëgg yàlla ubbi sa buntu wërsëg wala nga bëgg liggéey da ngay njëkk def 3. ngay def 3 ayatul kursi daa def 10 daa di def 300 ayatul kursi. waaw bu fekkee nañ ca bëgg xëcc ci wàllum yiw wàllum ubbeeku wàllum bari yu mel noonu daal wala wàllum këyit wala wàllum visa chaque jour lim bu ndaw mi nga njëkk a sikar daal ci teg la ci topp ba lim bu mag bi daal di ñëw. bu fekkee dañ cee bëgg a dàq ay lor mbir moo ragal nga bëgg suñu borom bi dàqala lool da ngay njëkk a sikar lim bu mag bi kam nga njëkk a sikar 300 daa def 10 daa di mujjee lim bu ndaw bi. waaw loolu daal képp ku def ci aaju moom ma nga ca rafet njort bu baax a baax xam na suñu borom dina ko fajal ci kàttanam ak mbaaxam. waaw loolu daal leen indiloon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.